أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وصد برائي assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di jiital ci nuyu bi ak siyaare bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan suñu borom dolli ko fan yu gudd ak wér dolli fee yàggal suñu am di xadi mi fi nekkal Mame Saliou Fall ak Serigne Cheikh Ismaïla mi fi nekkal borom saam di ñaan suñu borom dolli ko fan yu gudd ak wér ak mboolem waa kër borom saam yëpp ak mboolem jullit ñëpp ak taalibe yëpp fa seeni tënk as tuut ci lenn ci jikkoy borom saam ak dundam lii kon di xaajul ñaaral bi ci may tënk ci moom di ko tàmbalee ci wax ak ganeem àdduna ak lenn ci ay jikkoom borom saam wax nañ ne moo ngi feeñ ci 1267 jàpp 68 ci miladiya hijriya bi tolloog 1339 mu feeñ nag ci fukki fan ak juróom ci weeru sawaal am ci gëstu yu mujj yi nag ñenn ci mbokk yi wax nañ ne jàpp nañ na nag xëy na muy fukk ak juróom ci weeru baraxlu bu demee noonu kon day mel ne kon moo ko baax ke dañ koy bokkale ci lenn ci wax yi mu làqu ci 1850 ci miladiya 1921 ci hijriya mu mel ne nag jàngat mi may bëgg def ci moom nag dama koy tënkaat ci gëstu yu mbokk yi def ci moom ku mel ne si Mor Hamdi ak ñi di ñeneen ci mbokk yi ma jël loola tënkaat ko man indiwaat ci sama yeneen digg bopp ngir yaatale ko liggéey bi muy koo xam ne buñ njëkk bay ñëw ci bokk gi mbokk ak sëñ bi loolu moom di tawfeex di xaas waaye ci li ñëpp bokk muy diine ji ñuy dund ñu tàmbalee ko ci cër bi mu ci am ak lim ci doon daaneelu ko nag loolu mu féeteeg sëriñ bi mu mel ni imaan mu mel ni islaam moom li ko tënk rek mooy diine ji mooy ñett yi al imaanu wal islaamu wal ihsaan muy gëm ak wéyal ndigal yi ak rafetal te mooy tawxiid fiq tasawuf imaan dafay wëre ci tawxiid islaam di wëre ci fiq ihsaan di wëre ci tasawuf ñett yooyu nag boo ñëwee ci nagalam sëriñ bi daf cee yaatu lool sëñ bi di ko tudd lu bare bari loolu di ñu wan ne kon sëñ bi kon ñett yooyu mooy ñett yi mu woote gis ngeen mu wax ne billaahi aminu wa aslimu maa wal tuxsinu li wacci baaxin xamaa lii saju dara anni mu'minun abadan wa muslimun muhsinun ma asbiyallahu gis ngeen loolu suñ wax séeral leen ne man maa ngi ci imaan ci islaam ci ihsaan na ñëpp it maa ngi ñëwoo ci imaan ci islaam ci ihsaan billaahi aminu wa aslimu maha wal tuhsinu kon sëñ bi kon ci yooyu la woote waxaat yi ne na ngeen ma séeral ne man ñett yooyu ci laa nekk boo demee ci limaahin basiir yi da nga dégg mu gën ko faa leeral lii suñu dara anni mu'minun abadan wa muslimun muhsinun ma asbiyallahu tombeeg yi nga xam ne sëñ bi def ci tënk yorom wi nga xam ne ci la wootam bi tew muy al ilmu naafihu wal amalu saalihu wal adabul mardi boo seetloo al ilmu naafih daf lay lëkkaleeg imaan mooy xam-xam bu am njariñ gëm bu li koy wéral mooy nga teg ko ci xam-xam bu leer mu dëpp ak njàngaleem sariya al islaam te mooy jëfandigal yi kon laaj na kon mu tolloog al amalu saalihu ci boo ko dee xayma di ko xool al adab mardi nag dafay lënkoog ihsaan mooy taalibe guñ nangu taalibe guñ gërëm muy tegg duñu gërëm te mooy ihsaan sëriñ bi waxoon na ne tasawuf te mooy ihsaan léppam mooy tegg ni ñu gërëm yooyu ne jëm ci yàlla toll na nooy mi def waaye ba ci gën a jege mooy tegg ni ñu gërëm ñett yooyu nag sëriñ Moor moom Soxna Jaara Mariama Buso léppam dafa woote woon ci ñett yooyu
te yooyu mooy yi nga xam ne ay maamam ba ci sëriñ bi ba ca moom ñoom ñëpp ci loolu ci lañ doon dund. mel na ñett yooyu daa feeñ ci dundu sëriñ Maam Mor moom Soxna Jaara ndax ku ne xam na ne sayxul muallim la kon sayxu taalim la woon loolu lu ko